kenn ku ne sañ ngaa àndal kala neex sañ ngaa jàppale kala neex waaye loolu lépp jarut yàq jarut fitna. ki nga xamante ni moo wooluwaatee ki mu woolu na ko wuy ji ndax ki ko woolu da cee am droit ki ñu woolu itam dafa war a wuy ji ca na nga xam ne noonu la war a wuy jee. ñeneen ñi nga xam ne ñoo ci des muy population bi ñoom tamit seenu bëgg kenn terewul ñu fesal ko ci ki nga xam ne moom la ñu àndal. biddiw bi génn nii ci jamono jii may wax ak yow nii muy Zuhrata bi nga xam ne dafa génn biddiw boobu saa boo gisee jafe-jafe am ci am réew wala problème am ba biddiw boobu génn saya boo xel yi dal te xam ne jàmm dina am. suñ borom nag moo yor mbir yi moo yor nguur mooy xool ku ko neex mu jox ko moom li ñuy bëgg lu baax moo ñu ko gën a xam te itam dina xool na mu ko bëggee mu defee ko noonu. nañ ñëpp dalal seeni xel te xam ni mbir mi fa mu njëkkee ak fi mu maam jàmm rek mooy am yàlla dina ci def sutura dina ci def jàmm te baye boo xel yi dal bu baax a baax a baax. amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu tawlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum mbokki internet yu 5M TV Sénégal ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare. di rafetlu seen ànd ak ñun saa bu nekk comme niñ ko baaxoo defoo rek di ànd ak yéen saa bu nekk ci borom xam-xam yi nga xam ne seen xam-xam daanay màcc lool ci li nga xam ne moo di doxinu réew mi. tey ñu jàkkaarloo ndaanaan koo xam ne sax gis ko dafa jafe koo xam ne maanaam bëriwul sax nga koy gis nii ci li nga xam ne moo di internet bi tey nag ñu am occasion seet si ko moo waxoon ñi ay baat yu garaaw loo xam ne tax na tey jii ñu profité bëgg koo seet si ci la nga xam ne da koo waxoon moo waxoon ne Ousmane Sonko amoon na ay mbir yu doy waar yoo xam ne da ko gis ca moom si procès bi nga xam ne ni ki suba ma war a am ci digganteem ak Mame Mbaye Niang tax ñu dikk fas yéene waxtaan ak moom ci loolee ak li nga xam ne moo di ci wàllum asrar li nga xam ne moo di wàllum ñaan su ko defee dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokk yi su ko defee ñu dugg ci li nga xam ne moo di waxtaan bi kon sëñ Abdourahmane mën ngaa nuyoog mbokk yi. mbokki jullit yi ñoo ngi nuyu ñëpp tey siyaare képp koo xam ne yaa ngi ñuy bàyyi xel ak fu ngeen mën a nekk ci àddina di nuyu mbokki Sénégal yi di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan mag ak ndaw ak koo mën a doon wasalaamaaleykum xam naa ni kon dama lay delloo kaddu gi rek tabaarkalla. voilà mbokk yi sëñ Abdourahmane moom nag dëgg yàlla borom xam-xam la boo xam ne macha allah xam-xamam daanay màcc lool ci li nga xam ne moo di wàllum ñaan waaye nag itam ci li nga xam ne moo di doxinu réew mi. xam naa bala ñu dugg ci li nga xam ne sax moo di wàllum ñaan googee dañuy njëkkee ci li nga xam ne moo di xew-xew yi nga xam ne mi ngi xew ci réew mi ba li nga xam ne sax moo di procès boobee nga xam ne moo dox ci diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang ni ki suba lañ ko bëgg a amal moom nag mu waxoon ci ay mbir ñu fas yéene laaj ko ci loolee. Sëñ Abdourahmane procès boobee dox ci diggante Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko mu nekk loo xam ne jur na coow lu rëy jamono ji ci réew mi di Sénégal parce que jamono ji koo dégg moo naan Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko yow nag nga wax ci lu doy waar ci mbirum Ousmane Sonko moom nga ne xam nga luy xew ci loolee lan moo ciy xew sëñ Abdourahmane. waaw mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp tey siyaare muy lu doy waar nag tolluwaayu réew mi. waaye bala maa def dara rek damay wax képp koo xam ni yaa ngi Sénégal te di ma dégg wala boog ngay ab sénégalais boo xam ni nekkoo ci réew mi nga nekk feneen na ngeen déglu lii ma leen di bëgg a wax ngeen def ko ak fu ngeen mën a nekk ci àddina te xam ni ku ko def sa bopp rek nga ko defal. muy faatihatul kitaab. dama bëgg fu waay nekk na nga ko jàng lim boo ci mën a jàng nga jàng ko te boo ko mënee na nga génne galaas mooy li nga xam ni moom la ñuy wax galaas wala ndox mu sedd guy nga saraxe ko. loolu dama ko sant képp koo xamante ni nii lu baax ñor na la te réew mi ñor na la ndax réew mi moom jàmm rek moo fi am te kenn mënu fee indi ay jamono jii may wax ak yéen nag dafa am biddiw boo xam ne daa fekk ci réew mi xam nga doon naa fi wax ay wax yu yéeme nit ñi di ko dégg ñenn ñi di ci jeexi jaaxa waaye dox nañ ba teg ci seen i gët fi mu ne nag dafa am loo xam ne dafa amaat loolu moo tax ma ni faw ñu leeral ko muy biddiw bi génn nii ci jamono jii may wax ak yow nii muy Zuhrata bi nga xam ne dafa génn biddiw boobu saa boo gisee jafe-jafe am ci am réew wala problème am ba biddiw boobu génn saya boo xel yi dal te xam ne jàmm dina am moo tax nañ ñëpp dalal seeni xel te xam ne mbir mi fa mu njëkkee ak fi mu maam jàmm rek mooy am yàlla dina ci def sutura dina ci def jàmm te baye boo xel yi dal bu baax a baax a baax bu ko defee nag sarax bii ma leen digal léegi ak loolu ma leen digal ñaan yooyu na ko ñëpp def képp koo xam ne siiti nii man nga ko incha allahu rabbi boo ko defee mel nga ni rek koo xam ne da ngaa dimbali sam réew am na ci nag loo xam ne si dinaa ko ci leeral waaye ca kanam lay doon ci mujj waxtaan wi ndax ba tey dafa mel ni am na laajoo indi woon yu jëm ci wàllum ñaan yàlla yooyu bëgg naa ci yaatal ba pare am lu ma leeral ci mbirum réew mi
waaw kon mbokk yi ñoo déggandoo kàddu yi mel na ni mbir mi ngi bëgg a neex parce que sëñ bi joxe na loo xam ne dëgg yàlla xel mën naa dal daal xel mën naa dal ndax joxe na ay sarax yoo xam ne buñ ko defee xëy na jàmm mën naa am ci réew mi. waaw comme moom day yëngu ci wàllum ñaan am na si yoo xam ne sax maanaam bëgg nañ cee dugg ak moom ci kanam tuuti waaye dañuy jëm ci li nga xam ne jamono ji xëy na maanaam moo ngi xew te li nga xam ne Sénégal yi moo leen daal di jaaxal moo di mbirum Ousmane Sonko mi nga xam ne saa bu nekk buñ ko wooloo rek ñu teg ko ay fitna teg ko coona léegi nag loolee lu ñu bëgg par exemple yow mi nga xam ne yaa di kilifa gi toog ni tey maanaam indi ci say leeral ba indi si ay jàngat bu ko defee nit ñi man cee jëlee ay njëriñ parce que Ousmane Sonko moomee saa bu nekk buñ ko wooloo da ngay gis ay nit yoo xam ne dañ cey maanaam sonn lool ñi leen sànni ay gaz lacrymogène Ousmane Sonko suñ ko wooloo maanaam ban comportement la war a am buy wuyu ji ba tax Sénégal yi duñ ko topp ak coow li am bañ a am. waaw loolu tamit li nga xam ne moo ci jaadu te war ci mooy réew mi ñu nekk ndegam dafa am ay sart yu ñu tënk wax ni ku ci nekk moom nga war a respecté ki nga xamante ni moo wooluwaatee ki mu woolu na ko wuyu ji ndax ki ko woolu da cee am droit ki ñu woolu itam dafa war a wuyu ji ca na nga xam ne noonu la war a wuyu jee ñeneen ñi nga xam ne ñoo ci des muy population bi ñoom tamit seenu bëgg kenn terewul ñu fesal ko ci ki nga xam ne moom la ñu àndal waaye dafa am loo xam ne wàllu politique la am loo xamante ni wàllu yoon la li nga xam ne wàllu yoon la dañ koy bàyyeeg yoon te xam ne ña ko maîtriser ñoo ci sañ a wax li nga xam ne nag wàllum politique la kenn ku ne sañ ngaa àndal kala neex sañ ngaa jàppale kala neex waaye loolu lépp jarut yàq jarut fitna ndax fa nga xam ne fa la amee solo dëgg muy téye sa carte bàyyi ba bisub maanaam élection yi jot ba bisub vote ba jot nga xool ka nekk ci sa xol ka nga bëgg mu yor réew mi nga voteel ko lii buñ ko defee jàmm rek day am mais nag bu fekkee siiti nii dafa am ay lënt yu dugg ci biir bu boobaa maanaam jafe-jafe mën naa am te bu amee fitna du yem ci kenn moo tax kon li muy profité di ko wax ci ñoo ñëpp wax ji neex na naqari na mooy kenn ku ne bala nga maam daal na nga sax ca la nga xam ni yow moo la war bu kenn indi fitna bu kenn indi tamit yàq bu kenn tamit def loo xam ne yow mi ko def xam nga ni lii du yoon muy kum ci mën a doon rek bu loolu amee rek defe naa suñ borom mën nañu suturaal ba réew mi nekk ci jàmm parce que Sénégal réewum teranga la moom lañ ñu xamee am na image yoo xam ne bu fi amee sax du rafet ñun suñ digganteeg yeneen réew yi nga xam ne dañu doon roy ci ñun te am réew buñ ko waxee population ba moo tax te bu ñu waxee maanaam ña dëkk réew ma ndaw ña ñoo ci ëpp solo moo tax nañuy rafetal bu baax a baax kenn ku ne nag am nga droit xool ki la neex maanaam nga ànd ak moom jàppale ko waaye buñ jaawale mbirum politique ak mbirum yoon suñ borom nag moo yor mbir yi moo yor nguur mooy xool ku ko neex mu jox ko moom li ñuy bëgg lu baax moo ñu ko gën a xam te itam dina xool na mu ko bëggee mu defee ko noonu bu ko defee daal loolu laa am lu may wax ci wàllum dossier yooyu ak wàllum politique ak lu jëm ci côté boobu incha allahu rabbi macha allah dégg nañ kàddu yi comme ni nga ko waxee rek macha allah mu nekk kàddu yoo xam ne rafet na lool xam naa dañuy dugg ci li nga xam ne moo di wàllum ñaan gi nga xam ne ci lay yëngu wax dëgg yàlla macha allah xam-xam bi nga xam daan na koy am ci loolee macha allah képp koo xam ne da ngaa jëflante ak moom jàpp naa ne doo ko réccu xam naa dañuy dugg ci loolee laaj ko ci li nga xam ne ci lay yëngu ñi nga xam ne ñoo di askan wi ak ñi nga xam ne ñooy teewlu di mbokk yi képp koo xam ne da ngaa soxla ku la ñaanal ci li nga xam ne yaa ngi ciy yëngu wala lu mën di doon su ko defee mu taxawale ca dañ koy bàyyi rek mu wax ñu ci loolee mu yëngu su ko defee mbokk yi mën a teewlu. waaw léegi bu ko defee nag wàllum ñaan yàlla dafa bari ay xeet. sa wuute. man nag tooguma fii di leen wax naan leen maa man ak manuma. mais dafa am sëriñ yoo xam ne jamono ji dañoo bëri ci réew mi. bari na lool ku nekk ak sa wax ñi naan damay def lii ñi naan damay faj lii ndax bokkoo ci sëriñ yi nga xam ne dañ naan damay faj nangam te alors que mënuñoo faj loolu. waaw loolu moom jot na ñu leeral ko Sénégal bañ xam ñi nga xam ne ñooy sëriñ ak ñiy sëriñ lu ñi man ak ñiy jàng ñi nga xam ne dañuy jàng yow mi nga xam ne yaa jóge fa nga jóge ñëw dëpp ma sa caméra jox ma sa micro am na loo xam ci ñun ba tax mu ñëw ndax yow bu fekkoon seeti nii tegoo sa bët ci ay résultat doo ñëw ba fii tey jox ma sa micro may wax dëgg la nag dañoo war a leeral ñi man lu te manuñu ak ñiy woote te xamuñu dara moo tax ma ni man tooguma fii ngir di wax maa man ak manuma dama fee toog ngir bëgg a wax nit ñi buñ doxee ba am lu leen jaaxal ci seen àddina nan lañ ko war a saafara ci wàllum ñaan yàlla secret bi nga xam ne moom ngay def yàlla fajal la sa aajo ci lu mën a doon tey moo ma tax a jóg képp koo xamante seeti nii dangaa nekk ci Sénégal wala nga nekk fu mu mën a doon te tey maanaam sa yaram diis gann rab sonal la rab
sonal la wala liggéey sonal la wala cat sonal la wala nga am ay jafe-jafe ci sa yaram kon yow da ngay ñaan ci wàllum rab. wàllu rab dama ciy ñaan damay ñaan tamit ci wàllu cat damay ñaan tamit ci wàllum liggéey képp koo xam ne dañ laa sànni liggéey kortu lu mu mën a doon nga dem yow ba nekk maanaam ci jamono jooju xamatoo dara ci sa bopp dañuy taxaw ci cat googu moo sonal nit ñi. waaw cat nag moom ñu bari moo leen sonal ndax amul kuy dox ci àddina te cat jàpp la waaw jamono ji am na si ñoo xam naan cat di leen jàpp nu ñuy def ba dindi ko fi ñuy jaar ba dindi ko waaw loolu daal jamono ji war nga ci dimbali mbokk yi su ko defee ñu mën foofu laa bëgg a ñëw fatiha bu ànd ak yéen yàkkaadu la ñuy bind ñu boole koog reenu ngeer sangoo ko reenu ngeer képp koo xam ne siit nii cat dafa laa sonal maanaam na nga def loolu ma la wax nga sangoo ko boo xamee sa biddiw rek defe ko nii ma la ko waxee nga sangoo ko suñ borom dina raxas ci sa yaram ba cat génn ci yow waaye nag cat dafa mel ni yére bii tey boo ko solee bu subaa mu tilim da ngay fóotaat boo sangoo cat ginnaaw suba cat day ñëwaat ndax li fekk nit ñi ngi wax ci yow di la xool di commentaire ci say mbir maanaam cat da lay jàpp yow ci sa jëmm sax mën ngaa coto sa bopp te doo ko yëg moo tax képp koo xam ne siiti nii maam bëgg ngaa mucc ci cat na nga def loolu ma la wax cat nag amul kuy dox nii te jàpp la léeg-léeg nga gis nit jàpp ni moom mi ngi ci jàmm te tey boo ko seetaloon defal ko listaxaara gu leer naññ da ngay gis ni yaramam cat la feese cat nag lu bon la ndax cat mooy tax nit ki wërsëgam tëju du mën a am dara lu mu yaakaar du ko amee nam ko bëggee cat mooy tax maanaam nit ki maanaam di nekk ci ay xat-xat ak i jafe-jafe cat sax dina tax nit tawat joo xam ne kenn du ko mën a faj waaw dégg nga mag ñi ñu ne ko cat bàyyi lépp bàyyi la cat sax nee nañ boroyul semmal cat dafay lu doy waar loo xam ni kenn ku nekk su fekkee déggal nga ma maanaam bul xëy suba ba ngoon wala nga toog semaine bu yàlla wala weeru yàlla te xooloo sa yaram ba xam cat mi ngi ci wala nekku ci ku ko du def nag loola dal yaa ko teg sa bopp cat lu dansé la lu doy waar la balaa raba jàpp kenn wala liggéey di jàpp kenn wala kenn di nekk ci ay xat-xat dafa fekk cat moo jiitu ci moom mag ak ndaw góor ak jigéen bu ko defee cat moomu li muy doy waar dafa am lu ko gën a doy waar ñu di ko wax liggéey waaw liggéey moom sa moroomum doomu aadama mooy dem ba ci ab sëriñ mu yóbbu sa turu yaay wala sa karaw wala sa ve wala sa yére wala sa mbubb wala sa dara mu yóbbu ko ba ci ab sëriñ ni ko kii damaa bëgg mu dof wala kii nañ ma ko naawtalal wala kii bu mu wérati wala kii bu mu yorati te nit ku ne ci àddina koo mën a doon yàlla sàkkal na la noonu boo xamante ni bis bu set bu xëy suba ba ngoon mooy num la liggéey lay wut ñépp a ci yem moo xam kilifa nga moo xam baadoola nga waaw léegi nag liggéey boobu nag moo gën a doyeteewaat man ni nag ñi nga xamante ni liggéey daf leen a sonal lool mu ñu xam ko seen bopp wala ñu bañ koo xam ci seen bopp man bu ñëwee ci man insha allahu rabbi ci bis suur bi ñëwee ci man ci laa leen di seppi liggéey bi bu fekkeen seeti nii nag day liggéey bu yàgg ci ñoom wala muy liggéey bu mag lu mu yàgg defe naa ni moom bu dalee ñëw balaa ñëw di ñëwaat dina xam ne liggéey bi nekkoon ci moom deñ na kon yow da ngay dindi liggéey bu yàgg bu ñu def ci nit waaw bu liggéey lu mu yàgg ci nit sax bu ko judduwaalee bu ñëwee ñu dindi ko te nag liggéey nit dina ko judduwaale ndax nit dina nekk kilifa wala mu am ay noon yu bon ñu liggéey ko mu jur nit ci jamono jën ko liggéeyee maanaam kooka day bokk ci liggéey ba est-ce que xamoon nga lool suñu loolu yéeme na di am na ñoo xamante ni liggéey nit da ko judduwaale waaw nit dinañ liggéey ay waajuram ba moom mu juddu daal di génn ci bokk ci liggéey boobu yi nga wax yéeme na de loolu doy waar laay wax loolu nag fi mu ne ku mënta seet dëgg amoo xam-xam dëgg amoo ay àndandoo amoo xam maanaam doo dëggante ak jinne yi doo mën a xam lii may wax nii waaye liggéey nit dina ko judduwaale mais yow bu fekkee nit ki dafa judduwaale liggéey di nga koy dindi dama koy raxas ba mu set wicc di koy dindi moog liggéey biñ ko liggéey tey laa yemale waaw liggéey nag moom bu mu ci mën a doon dañ koy dindi ba mu set mu des beneen anam muy wàllu muy wàllu rab yi mooy jinne yi nga xam dañuy gis te ñun duñu leen gis waaw bari na ñoo xam ne jigéen ñi nag la gën a sonal da leen a sonal waaw jigéen ñi góor ñi sonal na leen waaye jigéen ñi la gën a sonal fi mu ne bari na jigéen ñi nekk Ndakaarook Mbuur ak Cees ak Kawlax ñu bëri rab da leen a jàpp li ko waral mooy dañuy dox heure yi tisbaar waxtu timis duñ muur seen bopp yi di sol col gu bon koo ci gis ci ñoom ñaare mi ngi am bopp yi metti wala daanaka lu mu yaakaar du ko amee na mu ko bëggee wala mu nekk ci xat-xat yoo xam ni moom jàpp na ni sax moom dafa fekk raba ko jàpp kooku tamit insha allahu rabbi dañ koy saafara ba mu wér ak kum ci mën a doon waaw kon daal képp koo xam ne da nga am rab nga am faru rab wala coro rab bu ñëwee ci yow mu dañ day dañ insha allahu rabbi rab nag lu naqaree faj la ndax nit ki loo mën a faj te yow sa jëmm yow mi faj amoo gàllaaj mënoo faj rab ñun nag am nañ ci tawfiix am nañ ci ndimbal dañ koy dindi bu ko defee côté boobu dinaa ci yaatal waaye fi may gën a ñëwaat nii mooy wàllu noob mooy boole nit ak nit bañ bëggante maa ngi lay wax lu yéeme sëñ Cheikhouna
boole ñaari nit ñu bëggante ñaari nit yu bëggante wala muus ak jinax incha allah bu ñëwee ma maanaam ñaar ñu mel ni muus ak jinax bu ñëwee ma boole leen bañ mel ni cere ak soow maanaam boole nit ak nit laa la wax ñu bëggante bu fekkoon ni dañoo mel ni muus ak jinax bu ñëwee incha allahu rabbi fa ma leen di jaarloo bu ñu fa jaaree ma boole leen kon mbokk yi ñoo déggandoo sëñ Abdourahmane li mu wax sëñ Abdourahmane nag nekk koo xam ne yombut a gis ndax kat dëgg yàlla laataa ñuy jot ci moom xaw nañoo sonn lool tey ji nag am occasion ñëw ci moom seet si ko xam naa sëñ bi dañu guddal dañuy ñëw ci wàllum nopp la ñu bëgg nga leeral waaw moom nag li ma ciy wax sëñ Cheikhouna ñaar ñu mënta ànd mel ni muus ak jinax bu ñëwee incha allahu rabbi ma boole leen tubaab ak nit ku ñuul dama leen di boole nit ku ñuul ak nit ku ñuul dama leen di boole damay boole ñaari nit ba ñu bëggante ala kulli xaal kenn mënu leen a tàqale te nag ci alxuraan laa koy defee ci xawaatim laa koy defee ci turu yàlla laa koy defee maanaam bu la neexee xoolal ki nga xam ne jàpp nga ne addina mënta neex ba ngeen ànd ba ngeen ñëw ma boole leen li may wax nii maanaam preuve la maanaam ñaari nit ak bu doonte da ngaa dem ci sëriñ soo xam ne mënuñu la koo defaral ba nga yaakaar ni sëriñ amut boo ñëwee ma boole leen noonu laa ciy doxale ñi ma ci xam xëy na xaw nañoo lii léegi nag mu des leneen muy nga nekk ak nit te bañ nga mu wor la sa borom kër da ngaa bëgg mu bañ laa yemale ak dara sa soxna da ngaa bëgg mu bañ laa yemale ak dara wala ki ngay bëgganteel nii bëggoo wor am seen diggante wala yu mel noonu incha allahu rabbi loolu dañ ci def garantie boo xam ne kooku dara mën a war bu ko defee wàllum boole nit moom bañ bëggante loolu moom waaye nag dafa am yoon wuñ lay jaarale buñ la ci jaaralee waaw daa am fuñ lay jaarale bu fekkee ne siti nii loolu jubu na la loolu moom incha allahu rabbi sa li nga ci bëgg di nga ko am muy boole ay nit waaw kon xam naa ni dañ ñëw ci li nga doon wax ci wàllum seet ak waaw xam naa dañuy ñëw ci wàllum kii comme dégg ngeen li wax ci wàllum nopp képp ko xam da nga bëgg loolu rek boo jokkoo ak moom di nga ci am li nga bëgg xam naa dañuy ñëw ci wàllum jamono ji am na si ñoo xam ne wàllum këyit sonal na leen pour tukki ak yooyu ndax jamono ji ndaw yoo gis rek jamono ji lañ bëgg moo di ami këyit tukki ndax sëñ bi képp koo xam ne da ngaa bëgg am ay këyit mu jafe ci yow maanaam da ngay ñaan ci loolu ku bëgg am ay këyit jamono ji mu jafe ci yow ndax dañ koy ñaanal ba mu yomb ci moom wala nu kii maanaam këyit boo ci ñëwee bu fekkee da ngaa bëgg a tukki ak réew moo bëgg a dem li may wax nii dama bëgg ngeen déglu ko bu baax a baax bu doon réew ma nga bëgg a dem benn sénégalais mosu faa dugg nga bëgg yow mi di sénégalais ba fa njëkk a dugg boo ñëwee incha allahu rabbi ma dugal la fa ci wàllu ñaan te li ma la ciy laaj joxeel lenn li la ca des da ngay bàyyi bàgg nga doo koo mottali boo ko mottaliwul nag da ngay ñëwaat moom waaw boo ko mottaliwul moom da ngay ñëwaat moom ku joxe avance bu eggee da ngay dem ba àgg door a joxe li ci des waaye nag boo ko joxul la ca des moom da ngay ñëwaat boo ko joxul da ngay dellusi waaw maam wàllum kayit noonu laa ci mel li ko dale ci kayitu juddu ba permis boo ñëwee incha allahu rabbi loo ci wut day jàppandi moo xam da ngaa bëgg a yóbbu nit moo xam yow yaa bëgg a dem yaa xam lu jëm ci loolu waaye nag lu mu ci mën a doon dafa am lu ma doon wax ci wàllum seetlu nit ñi nañ bàyyi xel seen bopp nit da ngay demee hôpital di xollu sa yaram noonu nga waree dem ci sëriñ bu deñ ak réer bu ragal yàlla bu xam lu leer mu di la seetal saw yaram te ngeen bàyyi dem ci sëriñ see ak sëriñ ku ne ngeen dem fa da ngeen di am benn sëriñ te yem ci nit da ngay dem ci sëriñ maanaam mu seetal la bu la waxee li nekk ci yow di nga ko xam bu la waxee lu nekkul ci yow di nga ko xam bu ko defee nag ngay yem ci moom ab sëriñ dañ koy gëm jamono ji nag li xew boo waxee ñu naan sëriñ si ay lii la ñoo ak ay laa la ñoo loolu képp ku koy def ci sa bopp xamal ne di nga sànku ndax boo gëmul ab sëriñ tamit di nga dem gëmi tubaab bi rek te yàlla lu may nituk saaxir xanaa war na ko may nituk alxuraan moo tax kon nañ bàyyi yàq xel yi ñuy def maanaam mbirum ñaan ak mbirum dimbalante ci wàllum mystique loolu dafay yàgg mook àddina ñu ànd saaxir ak baatin la moo tax nit ku ne war ngaa am sëriñ waaye da ngay yem ci kenn koo xam ne wóolu nga ko mu di la dimbali waaye boo demee ci kay mu la ndox nga kii ni la suuf nga kii ni la ngelaw la da ngay jaaxle doo xam ni ngay def moo tax nañ bàyyi waat xel bu baax a baax voilà mbokk yi ñoo déggandoo sëñ Abdourahmane macha allah li mu wax ci wàllum këyit yooyu képp ku ko soxla rek boo jokkoo ak moom di nga ci am li nga bëgg ba tey it am na si yoo xam ne xëy na mënuñ cee wax lu bëri mais dañuy ñëw ci ñaar rek tëjee ko mu di wàllum maanaam seetlu ñëw seet nga bëgg a seet say mbir loolu bëgg nañ cee dikk xam naa dañuy njëkkee tamit maanaam li nga xam ne moo di wàllum wërsëg ndax jamono ji am na si ñoo xam ne naan oma wërsëg mooy bëgg a seet wërsëg nangam bëgg nañoo xam maa wërsëg bu kii daal wërsëg bu yeex nga xam ko xam ne wërsëgam ci wut daal waaw bëgg nañ cee kii incha allah waaw dëgg la wërsëg moom dañoo tolloo wut yàlla moo leen yamale wut waaye ñëpp ko am
ndax di nooyi sax wërsëg la di dund wërsëg la di am jàmm ak wér sax wërsëg la waaye fi nga bëgg a waxee xam naa mooy alal waaw ñi ko bëgg ñëpp a ko mën a am alal ñëpp a ko mën a am dafa am ñoo xam ne nag li téye seen bunti alal ci seen waajur yu jigéen yi la man bu ma la dee wax dama lay wax loo xamante si ni muy dëgg la téye seen wërsëg ci seen waajur yu jigéen yi nañ sëyee moo tax seen wërsëg taxaw waaye teewut ñooñu mën nañ koo débloqué ba seen waajur wu jigéen woon nam sëyee woon te baaxul ba ñoom mënuñu am wërsëg ñu dindi ko ba ñoom ñu mën am wërsëg bu baax waaye loolu du doon ay mbiri sungu fakki reen ak nangam ak nangam loolu moom wàllu baatin la loolu wàllu baatin la am na ñoo xamante siiti nii seen wërsëg li ko téye du dara lu may seen yaram moo ñooñu moom pour ñu defal leen càngat ban tijjeeku lu yomb la am na ñoo xam ne nag tey boo doon yor lu dul jeexit tey mën nañ laa defal ba nga gën a am lu ko ëpp waaw man mii koy wax nag fi mu ne bu ma daanaka ñu bëree léeg-léeg waaw xam nañ waaye daal li jëpp solo mooy alal moom nit mën na ko am moom mën nañ laa defal loo xam ne tey da ngay bari le alal waaye nag loolu du ku ne lañ koy jox ndax yombul itam lu leer laa leen wax bala maa kenn ku ne woo naan ma xasum xaalis mi defal ma ko jaaroob xaalis bi ak càngatu xaalis bi danañ koy defar waaye yombutam ay caaxaan tamit jotale wu ci nit comme jaral nag maanaam buñ la koy defal ngay am li nga bëgg boo nangoo liggéey incha allah mais si am alal ji la ñuy taxaw si am alal ji nga xam ne moo nga wax noonu ndax am na suñu xam ne dañu am alal waaye bu ñu amee alal ji duñ ko mën a téye daal duñu am day dem waaw loolu li ko waral mooy ñooñu dañ leen a garanti wul dañ leen a defal maanaam wërsëg boo xam ne day tàkk fayaat loolu yomb na loolu xanaa nit sax moom lu mu ñàkk xam-xam war koo mën a defal boppam loolu ci sunguf lañ koy defaree waaw waaye loolu day tàkk fayaat te bu fayaatee kenn mënu koo taal waaye man li may wax loolu taxu koo jóg loo xam da ngay am di continuer moo tax ñuy wax waaw te jamono ju ne rek luñ yaakaar ni moo lay may rek bu loola demee nga amal lu ko ëpp waaw loolu leneen la xam naa sëñ bi dañuy diggal ci wàllum seet rek seet li si xaar yooyu ay waaw seet moom wax dëgg yàlla ku foto sa loxo bii yónnee ma ko foo mën a nekk ci àddina ma wax la li nekk ci yow sa loxo dong ngay photo képp enfant yi la ko WhatsApp ma wax la li nekk ci yow bu la neexee tamit nga wax ma at mi nga judd rek ak weer wi at mi nga judd te toog déglu ma wax la li nekk ci yow bu la neexee nga wax ma sa tur ak sa turu yaay ma wax la li nekk ci yow man nag seet yëfi gone laa ko jàppe yëfi gone waaw yëfi gone laa ko jàppe daal dafa nekk ci yow niveau bu xaw a suufe daal waaw bu di seetal nit ba pare mu tàmbali naan la daa am koo xam ne daf maa xam xanaa yow da nga maa xam ak wala da ngaa xam ko ma xam ak loolu daf may dal lu bari waaye man seet yëfi gone laa ko jàppe yëfi gone waaw dama ne woon sax lu seet waaye mënuma koo ñàkk def ngir nit ñi am na ñoo xam ne tey seen àddina jëpp seet la waaye seet moom doonut loo xam ne si ni man lu rëy ci man la macha allah bu ko defee wàllum jaaro yooyu ma doon joxe mu jëm ci wàllu jaaro kaaraange bi ak wàllum bayre bi itam tam jafe woon fi mu ne ku soxla wàllum jaaro itam waaw koy wàllum jaaro bayre jaaro yi waaw kon da ngay liggéey ay jaaro bayre yu doy waar yoo xam ni maanaam ñi ngi koy liggéeyee ci sungufu or ak sungufu xaalis ak xaatim boo xam ne ci jamra lañ koy def xaatimu jamra loolu ci bayra lay dox ak tey boo doon fubal takk ko sax da ngay dugal rek boo ko takkoon nii looy yóotu da nga ci jot da ngay nangu xaalis tamit ba doyal masha Allah waaye nag dafa am jaaro boo xam ne moom doxul ci loolu li muy dox mooy boo ko takkee rab jinne saytaane noonu du la mënal dara lekk gu bon sax bu ñu la ko bëggoon a jox du agsi loolu ay xeeti jaaro la yoo xam ni macha allah rabbi xam naa sëñ bi kon comme ñu lay teewlu rek bëgg a xam fi nga nekkee ak ku la bëgg a maanaam jot téléphone fu muy jaar waaw bu fekkee seeti nii ñi nga xam ni dañ ñoo soxla bu fekkee ni nekkuñu di ci bu fekkee ni nekk nañ ci jamono joo xam ne warees nañu cee ban a gis léeg-léeg mënees nañoo fekk Dakar ci ay bërëb yu wute dañ fay nekk mënees nañoo fekk Touba Mbacké mënees nañoo fekk Dakar ci fan ngay nekk waaw léeg-léeg mënees nañoo fekk fi ñuy wax Wakaam waaw mënees nañoo fekk Wakaam bu fekkee Touba nag warees nañoo mën a fekk Jannatul Mahwa wala yu mel noonu wala xaaliya waaye daal fu mu ci mën a doon dag ñuy woo ba noppi waaw fii ba Amérique am nañ fa ay nit ñoo xam ne ñooñu fa nekkal ak ci Europe bi fu mu ci mën a doon rek jot ñu moom doonut lu jafe xëy na nag léeg-léeg nit ñi dañuy woowandoo waaye dama yaakaar ne boo amee yitte tamu ñor la nga woote benn yoon woote ñaari yoon rek boo jotul ki nga woo warta tax nga découragé wu ndax ñun moom ñooy wuyul suñu bopp suñuy téléphone waaw numéro yi jox naa leen ndigal mën nga koo bind ci suuf ku ko soxla wooñu ku ñu woo ñun ñi ngay jot macha allah kon gis ngeen kon numéro yi mooy affiché noonu ci suuf su ko defee ngeen jokkoo ak sëñ Abdourahmane ba fa dëgg yàlla li mu wax moom macha allah képp koo xam da ngaa jëflante ak moom dañ ci gis sa bopp
waaw dëgg yàlla moom nag nekkul ko xam ne dafa yomb a gis dafa jafe gis lool pour nga gis ko moom problème la pour nga ñëw dégg ko micro waxtaan ak moom tey occasion lañu amoon rek ci moom ngir li nga xam ne jamono ji ñu ngi koy nemmeeku ci réew mi waaye itam mu waxtaan ak ñun ak li nga xam ne mi ngi koy liggéey ci wàllum ñaan dégg ngeen li mu ci wax lépp képp koo xam ne nga am soxla ci loolee daal ak lu mën a doon moo xam wàllum këyit la moo xam wàllum bayra njaay bayra place lépp loo bëgg daal ci lu jëm ci wàllum ñaan ak yu ci aju ak farorab ak carorab boo jokkoo ak moom wala nga fekk fu mu nekk rek di nga ci am ay résultats yu leer macha allah jërë ngeen jëf mbokk